يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف li ci gën a fës bokk na ci xalif général kullu xaadr Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kounta moom nag amaloon na ab doxantu tey jii ginnaaw tàkkusaan gi ci biir dëkk bi jamonoy waajtaayu gàmmu gi suñuy ndaw doxantu ji woon seeti ki nga xamante ne mooy Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñu gën koo xam ci Baye Naar Kounta ngir mu dégtal ñu ki nga xamante ne mooy imaamu ratib bu Ndiassane Pamekas Tiwaawoon ñëwoon fii ci Ndiassane ni ki démb ngir rek jébbal seen ziar ki nga xamante ne mooy xalif général kullu xaadr Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kounta li moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi ñu yaatal leen ko. dal leen jàmm xibaari gàmmu gi dañ koy dooree ak xalif général des xaadr Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kounta mi génnoon ni ki tey jii ci ngoon ginnaaw tàkkusaan ngir doxantu ci biir dëkk bii di Ndiassane mbooloo mi àndoon ak moom nag bokk na ci porte parole bi Serigne Cheikh Al Khalifa Kounta waaye itam ay njabootu axlul kunti yu safinatul xaadriya di kuréel guy jëmmal liggéeyu axlul kunti yu waaye itam di fësal mbindum mag ñi fii ci Ndiassane ñu dalaloon ci nag kenn ci seen ndaw di wuyoo ci turu Cheikh Ahmed Kounta moom nag mu ñu doon xamal rek ni ñuy waajale li nga xamante ni mooy gàmmu Ndiassane gi ñu dëgmal ñeent fan ci weeru octobre 2023 ñu teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Samake. liggéeyu Safinatul Qadiriya nag ci gàmmu gi incha allahu rabbi ak programme am commencé na mën nañ ne ndaxte incha allahu rabbi ci bisu mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam lay commencé ànd ak ñi nga xamante ni ñooy scientifique ak incha allah ñu yor wàllu communication ci jàkkay Ndiassane ji nga xamante ni moom mooy al masjidul kubra ci ay nafxu tib yoo xam ni sax suñ jullee timis rek dañ koy jàng incha allahu rabbi diggante timis ak gee jox kenn ci borom xam-xam yi ñu waxtaane diine ak laay biir nit ñi ci julli sallallahu alayhi wa sallam ak waxtaane tolluwaayam ci gàmmu ak ay mbaax-mbaaxam ba keroog ñu naan suba la gàmmu ñu tëj ko ci biir loolu nag buñ ne ginnaaw suba la gàmmu nag incha allahu rabbi muy altine bii di ñëw incha allahu rabbi Safinatul Qadiriya di ay ndaw àndi ceeg suñu xarit suñu lépp di Mouhamed Keita macha allah ci bis boo xam ne taxawal nañ ko ñu tuddee ko leelatu dikr di guddi goo xam ne guddi tudd yàlla la guddi goo xam ni wax dëgg fa yàlla dañ ciy invité mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàng ay xasaayidu mag ñi fii ci kër gi. Pamekas Tiwaawoon ñëwoon fii ci Ndiassane ni ki démb ngir jébbal seenub ziar ki nga xamante ne mooy xalif général bi Cheikh Bou Sidi Muxtaar Kounta naka noonee sax lañ koy sàkkoo rek mu ñaanal leen rawatina réew mi mu ñaan ci jàmm ki yoroon seen kàddu nag di président conseil d'administration ba di wuyoo ci turu Mouhamadou Rassoul Diagne moo dénk ay kàddoom Oumar Ndiaye. sa njaboot moo fi ñëw muy délégation Pamekas ñëw nag di la ziar si ndax lii dañ koy def at mu nekk léegi mu nekk aada waaye dañ ciy bég lool ndax buñ ne dañuy màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni kilifa diine nga woote ñu màggal guddi ki nga xamante ni moo tax ñu sàkk ñun ñëpp buñ ko mënoon fépp la ñuy teew waaye nag bu ñu yàlla baaxee ba deretu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci sunu wet yaakaar naa ne bu ñu solee daal dem foofu mel na ni dem nañ fépp kon ñu ngi am mbégte ñëw ziyaar si la ci bisu sa maam bi ndokkeel si la ak ahlu kunta yëpp te leen wax ni ñun dey seen njaboot lañ ca ku la war a takk tukkee bu la àbbeeg teg noppal la. jamonoy waajtaayu gàmmu gi ba léegi tey nag suñuy ndaw doxantu ji woon ci ki ñuy wax Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñu gën koo xam ci Baye Naar Kounta moom nag nekk ab imam ci biir dëkk bii di Ndiassane di ñu doon xamal rek ki nga xamante ne mooy imaamu ratib bu dëkk bi ñu teewlu ko moom Baye Naar Kounta ci micro Dame Kébé. imaamu ratib bu Ndiassane tey moom la ñuy wax Cheikh Sida Amar Kounta
Cheikh Sidi Omar Kunta nag woy juróom wu góor mi ngi tudd Serigne Abdou doomu Cheikh El Bekkaay doomu Cheikh bu Mouhamed ñu gën kaa xam ci Serigne Abdoul Bekkaay woy juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Mariam Kunta doomu Serigne Abdou Lahi Kunta doomu Cheikh bu Mouhamed Kunta kon ñaari wàllam yëpp ci wàllu woy juróom wu jigéen ak wàllu woy juróom wu góor yëpp génnul Cheikh bu Mouhamed Kunta gane àdduna nag 1954 fii ci Ndiassane. xibaari gàmmu gi dañ koy jeexal ak rubrique bu am solo gi ñu Alioune Fall indi régie bu baaxee rek ngeen jox ñu élément bi. Cheikh Ahmadou Bekkaay Kunta nee na bu ngeen xamul rasulillahi foo ko fekk da doon muuñ moom Seydina Muhammad bari yi di génnee leer moom rasulillahi ñu ne ko lu waral loolu mu ne ngir mbaaxam lu waral loolu ngir oyofam ngir waral loolu ngir bëgg gi mu bëggoon doomu aadama mu Seydina Muhammad waaye daxukum maa bu shir foo ko fekk da doon ree waaye ree boo xam ne du xaqataay moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko Cheikh al Bekkaay lu waral loolu mu ne ngir lan bégal gi ko yàlla bégal waaye taliqul muhayya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo ko fekkoon kanam gi dafa naññoo xam nga naññe moo gis nga kanamu rasulullahi moo dàqoon jant moo dàqoon weer moom Seydina Muhammad rasulullahi taliqul muhayya waaye mustahilu bil yasar mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu la doon recevoir ci dal la doon recevoir waaye képp ko seq ak moom mbir say mbir day yomb. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Alioune Fall ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu doon digtal ci borom Ndiassane waaye di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta du ma fàtte benn yoon sama technicien yu ñaawlu yooyu nga xamante ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ya rasulallah ibadi sufoofe